Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. dal leen ak jàmm ci Setsima TV wéy di abonné tey like ñu leen di indi l'information ya temps réel ñu ñëw ak yéen tekka nga xam ni moo di Binta mécanicien nekk jëmm joo xam ne ràññeeku na lool ci réseaux sociaux yi moom Binta mécanicien gannaaw ba mu defee ab révélation ci li nga xam ne moo di mécanique nekk jeune jigéen bi nga xam ne njëkk na def li nga xam ne moo di liggéey boobee nga xam ne moo di mécanicien ñu gis ko ci nag mu yor li nga xamante ne moo di jom ak fulla ñu bari nawoon ko ci ba tax itam di ko topp moom Binta mécanicien ma nga xam ne moom lañ jàpp ni ki tey ca la nga xamante ne moo di association de malfaiteurs détournement de mineurs ak itam li nga xam ne moo di lesbienne moom Binta mécanicien ma nga xam ne jàpp nañ ko moom ak juróom ci ay xaritam juróom yu góor ak juróomi jigéen ñoom lañ jàppandoo daal di leen di garde à vue Binta mécanicien nekk koo xam ne ba mu génnee nekk ab révélation fii ci réewum Sénégal ñëpp bëgg ko ba noppi itam di ko topp ñu bari ci réewum Sénégal naw ko lool moom Binta mécanicien ba di ko génneel ay way nit ñi di ko waxtaanee gannaaw ba mu nekkee ab jeune fille boo xam ne mu ngi yëngu ci wàllu mécanique di yëngu ci atelier papam ñëpp bëggoon ko ba noppi itam naw ko nawloo ko gannaaw ba mu choisir bi le métier di ko def te itam doon ko def ak jom tey ñu daal di yeewu gis ko ñu daal di koy arrêté ci ab association boo xam ne moo di association de malfaiteurs te itam détournement de mineurs ak lesbienne mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar loolu moom Binta mécanicien mi nga xamante ni loolu dafa daal di dal ci kawam actuellement mu ngi ca loxol yoon mënees nañoo jàpp ni comme information Binta nga ca loxol yoon mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar ba yegg ca loolu sénégalais yu bare tey am nañ betteel ci Binta mécanicien ak li nga xamante ne moo xew Binta mi nga xamante ni ñëpp a ko bëggoon tey ñu yeewu rek lu ni mel daal di dal ci kawam nekk li nga xam ne moo di détournement de mineur ak itam lesbienne bi nga xam ne ñu bare dañ ko yàggoon di ko xoolee ba noppi itam di ko jiin ñenn sénégalais sax ñu ngi doo yëkkati ay kàddu naan est-ce que Binta jigéen la sax Binta nuruwul jigéen deful dara jigéen taxoon na ñu bare daan ko gaafal di yëkkati ay tur di ko tuddee Binta mécanicien nekk mbir mi nga xam ne tey dal na ci kawam niki tey si ngoon actuellement mu nga ca garde à vue wéy di abonné tey like fii ci Setsima TV ñu leen di indil information ya temps réel. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.